ma jóg te xam leen ci fi mbir ya daa jëfal si Omar fab si mbir koo Xaadimu Rasuul Sëriñ Bara Xalifa di njëkk a def Yàlla daal wan ko boroomam sal jalaal xamal ko Bamba ak Rasuul keroog ba daam xëyee ñi ko am na gërëm ba yeewi ko jaay na magam teew jox ko hidaaya ngir jofeel ab limu jaay doomam mu góor la jox sëriñ mu jàppale def leen mu am gërëm teew Sëriñ Bara farmakama xaw tuur mu raw ci Sénégal xam-xam bu kenn mën de misaal la def ca moom mu raw te teel keroog ba daam ñu yónnee fa moom di sàkku ab soldaar ca moom Sëriñ Bara la wax ni moom ne jóg te wuy ji gaaw ci lool keroog Bara bay faati aale fa rakam jam ko wi lool babana na ci tool naa ko faw tey ma dem yow sëriñ bi ñara dem keroog la Cheikh ni jëfe raw na ëllëg dee su ko xool Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdou Jaar def ko mbër moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul Sëriñ Omar Jóob ba defar Maam Abdou Jaar def ko mbër moo fekke mbaay Yàlla gafar ba muy gisee Xaadimu Rasuul Maam Abdou daana xamar mooy sama gaynde moo ma ñor mbër mun fi soow te doo Omar xar la fi man mori ngeniil Aliyu Jaara ak Moor Xëri sedd nga leen ndab yu bari Seex ya Omar ak Bakari yaa leen tibal lu mënta jeel yéem naa Omar Jaara bu wér jóg na di wuji Seex Omar doomam je xëy faatu fajar te teewu ko wuji ca teel mbokkam ya dab ko tàgge ko doom ja bëggoon mu wàññiku mu dal ni dem leen denc ko jébbal ko rabbanal jalil sëriñ bi moo ma woo ma dem ku gantulit ma dem murid du mooy ab sëriñam ngir doom ju dee yëg naa ko lool duyal na maam jaaja ndabam ci leeri Yàlla ki mayam barkeel na yit mbooti wayam mooy ko lool dee su ko suul njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xattaab kaman Badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam ba moo bari ngëneel njàmbaar ga tar na Cheikh Omar njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xattaab kaman Badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam ba moo bari ngëneel njàmbaar ga tar na Cheikh Omar mooy bun Xattaab kaman Badar gàcce ngalaama Jóob Omar wayam ba moo bari ngëneel